salaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk ñu leen di ziar wat ñaari jàmm yi gaa sant ba tey la lundi 28 avril 2025 ñu ci xibaar yi dañ koy door rek assemblée nationale Moustapha Diop nag moom mi nga xam ne moo fi nekkoon député maire bu Louga moom nag commission ad hoc bi nag convoqué na ko mercredi 30 mercredi bu 18h jotee mercredi day yem ak 30 avril ci lañ ko convoqué bu 18h jotee ginnaaw ko tey jii ci suba samp nañ lii di commission ad hoc bi moom Moustapha Diop mi nag coowal mbas mi lañ koy toppee ab xaalis boo xam si da ko war a leeral comme député la woon nag dañoo war a dindi lii di mbalaanu kiiraayam laataa ñu koy dindi nag dañ ko diglu ci commission ad hoc ba ki nga xam ne si nag mooy Ndeye Saly Diop nekk député moom it Ndeye Saly Diop Dieng moom it convoqué nañ ko ca commission ad hoc ba moom nag moom la ñuy njëkk a diglu ndax moom 15h lañ ko war a diglu ñoom ñaar yi nga nag da leen di toppee ab xaalis boo xam ne sax jàpp nañ ne leeru te dañ ko war a leeral ci kanamu yoon. waaw dañuy dem fële ca diwaanu Bakel nag foofu ñu ne ñaari xale nag la fa jaan mat si xale yi nag seen i at mi ngi toll ci juróom-ñaari at ak fukki at ak ñaar ñu ne daal Gurel Bokar Samb nekk ca département de Bakel fa la loolu xewee ñaari xale yoo xam ne si daal kenn ki juróom-ñaari atam kenn fukki at ak ñaar jaan moo leen mat ñoo faatu. dañuy dem fële ca kër Momar Sarr nag nekk ca boori Louga benn xale bu jigéen bu am 8 ans la ñu fa violé ginnaaw boo xam si génn na ci école ñu ne nag actuellement moom yóbbu nañ ko hôpital ci absence su parents yi ñu ne nag foofu nag ñi nga xam si ne def nañ ay témoignages ñu ne daal foofu 6 cas yoo xam si ne signalé nañ ko fa yoo xamante ni si daal amul benn mesure bu ñu ca jël. mbokk yi li lañ amoon ci tënk ci ay xibaar dana ñëw ci yeneen xibaar ci Gaa Santé ci li gën a yaatu ñu leen ñaan ngeen partage suñuy vidéo ta koy sem fu ngeen mën toll ñu leen ñaan jàmm salaamaaleykum.